dans votre émission Wax ak Ñun. Aujourd'hui, celui que nous recevons est né entre le fleuve et la mer, entre le Doubs et la mer. Il est né là où les versets coraniques ont versé ses premiers pas, avant que ces vers ne reversent dans le flot des lettres. Là où il est né, tout le monde est mystique. Sa grand-mère est une nymphe, elle vit dans un fleuve. Il est né là où les femmes sont les héritières des lingères, ce sont elles que l'on voit au petit soir, déambuler sur le dos d'un pont, long de 511 mètres. N'avez-vous pas entendu parler du fameux Takkusanu Ndar? Il est né là où le ceebu jën fut concocté pour la première fois par Penda Mbaye. Il est un arrière-petit-fils de Mame Koumba Bang. Il est natif de Saint-Louis, l'élégante et la généreuse. Je suis Farah Ndiaye, mais on m'appelle Farah Poète, peut-être c'est mon nom d'artiste. Mélopée divine moom du poème comme toutes les autres poésies en fait. Am na particularité par rapport ak li ngay wax poésie mondaine. waaw mélopée divine li tax mu am benn particularité parce que la poésie spirituelle dafa nekk lu raar ci wàllu bind. ndax bëri na ñoo xamante ni ñu ngi bind waaye bind bi dañ ko yamale ci ay mbir yoo xamante ni daanaka mënul yóbbu nit ki ci yàlla wala mënul fàttali nit ki maanaam yàlla. waaye am na ñu bëri ñoo xamante ni suñuy jàng ci taarixu bind ñoom doon nañu def poésie boobu noonu soo demee tey ji suñuy wax ci poète français yi par exemple am na ku ñuy wax Paul Claudel moom ci wàllu bindam daf ciy wax lu bëri da ciy wax yàlla parce que lui c'est catholique la en même temps c'est un croyant mais tey ji soo demee ci poète arabe yi aussi ku ci mel na Jalaluddin Rumi ku ci mel na Oumar Khayyam ku ci mel na voilà Farid Oudin Attar ñoom seen ay bind dañ ko jagleel maanaam sunu borom parce que xam nañ ni nit ki li tax yàlla wàcce ko ci kaw suuf mooy di jaamu yàlla mooy di topp yàlla mooy di lijjanti mbiru yàlla yi te di ciy nekk. donc loolu nag dafa war feeñ ci lu ne ki nga xamante ni mi ngi def poésie wala mi ngi def leneen ak leneen lépp loo xamante ni nit ki mi ngi koy def ci kaw suuf wàllu yàlla googu noonu war na ci feeñ donc man comme que maa ngi ci poésie mënta ñàkk ma feeñal loolu. te mooy li nga xamante ni rek ku ci mel na Serigne Touba moom la def maanaam bindam yëpp da ko jagleel yàlla da ko jagleel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que xam na ni loolu mooy jëriñ. am na aussi ci taarixu wolof yi ñi nga xamante ni ay bindkat nañu ci làkki wolof ku ci mel na sëñ Moussa Ka ku ci mel na sëñ Mbaye Jaxate ku ci mel na Cheikh Samba Diarra Mbaye ak ndar-ndar bi Cheikh Ablaye Dieye ñooñu nga xamante ni ay nitu yàlla nañu seen poésie taalif yi ñu doon def nañ ko jagleel suñu borom donc man mi nga xamante ni ndaw laa nekk sénégalais mais nekk ndar-ndar moo tax poésie boobu noonu ma jagleel ak suñu borom. suñu borom léegi livre bi nag nga ko structuré. waaw livre bi maa ngi ko bind si ñetti partie maanaam si ñetti xaaj bu njëkk bi moom laa tuddee souffle lyrique moom mooy wane sama njëlbeeni bind maanaam gis-gis gi ma amoon ci wàllu bind bu njëkk ndax gis-gis googu moo doon di bind ay bind yoo xamante ni daanaka lu ñuy wax le lyrisme muy l'expression des sentiments personnels en langue française ci loolu laa taxawoon soo xoolee ci poème yi njëkk yi maa ngi ciy way Ndar nga xamante ni mooy sama cosaan fa laa dëkk maa ngi ciy way Ndofane nga xamante ni it foofu dafa nekk lu ma marqué depuis ma nekk gone maa ngi ciy way Afrique mais wayuma Afrique comme ñenn ñi ñu koy defee mais je parle de la culture africaine je parle de la richesse bi nga xamante ni Afrique am na ko ci loolu wax naa aussi lu ci mel na mensonge nga xamante ni yooyu ay vices la haine la jalousie bon jalousie si benn aspect yooyu nga xamante ni ay vices la dafay tere nit ki maanaam mu am ay leer yu tàbbi ci biir xolam wala yëg-yëg yi mu war am ci boromam daanaka vices yooyu noonu dañ koy tere ndax Serigne Touba da koy leeral ci Masalikul Jinaan si Masalik di wax ni am na ay vices cachés ak ay vices apparents donc loolu noonu it wax naa ci donc ci domaine boobu dama ko jàppee comme une poésie qui est profane wax naa aussi ci rêve am na wax naa ci rêve ci gént wax naa ci aussi la femme
parce que moom poésie en général en Afrique ak bindkat yi ëpp yi suñuy bind poésie faw ñu wax ci jigéen ndax dafa am benn aspect bu doy waar boo xamante ni jigéen da koo représenté wax naa aussi ci peut-être espérance wax naa ci soleil l'insomnie parce que ay mbir la yoo xamante ni comme ay nuit dañ koy gis ni mu nekk lu apparent waaye duñu jéggi apparence boobu noonu pour dem ci gannaaw pour mën a xam lan moo nekk ci gannaaw loolu ndax soleil bi ñu ngi koy gis mais est-ce que ñun dañu war yem ci gis googu noonu rek guddi gi mi ngi ñëw est-ce que dañu war yem ci guddi gi di koy gis nii rek war nañu poser wu la question ci li nga xamante ni moo nekk ci gannaaw loolu moom mooy première partie bi muy souffle lyrique deuxième partie bi moom laa tuddee effluve divine effluve divine maa ngi ko ubbee benn point bu ñuy wax mélopée divine muy le titre de cet ouvrage loolu nag dafay wax un voyage dafay tàmbali ci voyage mais ci voyage bi gën a élevé parce que voyage boo gis rek am na début loo gis ci àdduna am na un point de départ et un point d'arrivée peut-être le point de départ du livre moom mooy souffle lyrique après ñu mel na kuy yéeg dem ci effluve divine maanaam di wax une élévation spirituelle moom la arabe yi wala en langue arabe lu ñuy wax tarxiya moom mooy da ngay mel na kuy yéeg maanaam da ngay mel na kuy yéeg c'est un voyage qui est un peu ascendant donc ci loolu noonu si nañu wax muy ci deuxième partie bi am na ay poèmes yoo xamante ni maa ngi ko tuddee dans le ventre de Satan am na poème boobu maa ngi ko tuddee les aveugles su may wax les aveugles waxuma ñi nga xamante ne am des problèmes de vision je parle des gens yi nga xamante ni am nañu bët waaye gisuñu am nañu nopp mais dégguñu am nañu xol waaye xol yi yéeguñu si suñu borom ndax même am na benn verset ci alquran bu koy wax suuratu baqara fu yàlla di wax naan summun bukmun umyun fa laa yarji'un donc loolu mi ngi wax ñi nga xamante ni dañu am problème de vision mais problème de vision bi du ci ñàkk gis waaye gis li mat a gis wala dégg li mat a dégg wala yëg li mat a yëg am na aussi le mythe adamique boo xamante ni si deuxième partie bi toujours boobu je parle du récit adamique le récit adamique mooy un peu l'histoire de Adam ak Ève mais de manière un peu synthétique le mendiant de lumière am na aussi amour et lumière am na incantation am na poème bu tudd épiphanie ak yeneen poème la beauté du silence mon âme danse ivresse donc yooyu ce sont des poèmes yi nga xamante ni ci élévation spirituelle la mais si effluve divine muy deuxième partie troisième partie bi nag moom laa tudde reconnaissance mooy cant ndax cant dafa doon lu am solo ndax yàlla suñu borom daa digal jaam bi mu koy sant nga am da nga war sant nga ñàkk da nga war sant ndax yàlla daf ñu defal ay xéewal waaye xéewal yooyu munu defal dafa bëgg maanaam ñu delloo ko si njukkal moo tax ci sant googu noonu nag am xadis buy leeral ni yàlla mënoo koo sant faw santoo nit donc sant bi dafa war am si ñu mu jaar ñooñu mel na ku ko jàllale moo tax premier texte maa ngi ko tuddee Nouroullah en arabe Nouroullah c'est la lumière de Dieu donc ici damay way le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam mais tudduma turam titré wu ma ko turam donc Nouroullah parce que ñëpp xam na ni yonent bi moom leer ak suñu borom la moo tax ma tuddee ko Nouroullah la lumière de Dieu am bi si topp ma tuddee ko Bamba ndax murit la te Serigne Touba voilà am na fu bëri fu mu jaar ak ñun ci saayir ak ci baatin donc moo tax bi ñu waxee yonent bi ñu wax Serigne Touba wax Serigne Saliou wax Serigne Béthio wax ci aussi les soufis parce que am na point bu ñu tuddee aux soufis boo xamante ni je parle de l'histoire bon pas l'histoire mais je témoigne le respect que j'ai ou bien la reconnaissance que j'ai pour ñi nga xamante ne ay suufi na doon dox ci yoonu yàlla ku ci mel ne ay Jaafar ku ci mel ne ay Hassan Basri ku ci mel ne ay Mansour El Hadj ak ñeneen assurance divine l'appel du Seigneur quand je serai mort de délivrance Thiaka Ndiaye ak rend grâce ak yeneen poème ce qui veut dire que dernière partie moom c'est exclusivement destiné à la reconnaissance donc wàllub cant daal. ok wàllub cant. mu nekk sa première œuvre individuelle.
oui. Donc lan moo tax nga porter déjà ce choix ci mu nekk mbirum cant mbirum mélopée divine comme ni nga ko waxee lan moo tax nga jàpp ni booy door il est important nga rendre grâce à Dieu mais également se poser des questions métaphysiques dites métaphysiques on peut dire pourquoi nga départir de la physique de ce monde là pour essayer d'aller au-delà peut-être en termes de réflexion. Oui xam nga loolu parce que man dama nekk ci benn kuréel bu ñuy wax Pardon Poésie. Yàlla def ma créé ko en 2016 ba noppi nekk le président. ma ànd ak ñoom ñu def benn recueil collectif. premier recueil collectif tudde ko de cris et d'encre. après ñu defaat beneen recueil collectif tudde ko Élégie des semeurs d'Afrique. Donc je me cherchais en fait dans l'écriture. Et depuis tout petit dama nekk xale j'ai été toujours émerveillé par le monde par les mystères par les choses mystiques en fait mais il y avait dafa am ay mbir yoo xamante ni dama ko bëggoon xam mais mënuma ko woon xam te mënuma woon it toujours di poser yenn questions yi ndax am nañu yenn questions yoo xamante ni soo koy poser en tant que jeune nit ñi duñ la comprendre wala dinañ ko gisee ñeneen. Donc nit ki li tax yàlla wàccale ci kaw suuf d'abord parce que loolu dafa nekkoon benn question bu ma ñor parce que dama doon wax man lan lay def fii ci kaw suuf lan moo tax suñu borom sàkk ma wàcce ma ci kaw suuf tu vois donc loolu ay question existentielle la yoo xamante ni dama ko doon poser mais je n'avais pas toujours la réponse dama ko doon seet mais aw ma woon ay tontu bis bi nga xamante ni nag peut-être dajante naag Sëñ Béthio moment boobu noonu laa commencé am ay réponses ci laaj yi nga xamante ni dama ko doon laaj ndax jotaay yi ma doon am ak moom yenn saa yi mu am ci lu bari loo xamante ni daf ma ko doon leeral ci wàllu soufisme ci wàllu spiritualité ak ci wàllu mouridisme donc loolu yëpp ay mbir la yoo xamante ni dafa nekk en rapport ak la divinité dafa nekk en rapport avec la spiritualité dafa nekk en rapport ak yàlla. ndax fi ma juddoo Ndar daanaka ko xam Ndar xam ni dëkk la goo xamante ni dëkk bu am histoire la ci wàllu diine dëkk bu am histoire la ci wàllu mysticisme dëkk bu am histoire la ci wàllu spiritualité ci wàllu authenticité ci wàllu culture ci lépp loo xamante ni rek maanaam am na solo. léegi lan livre bi disponible na à l'Harmattan. waaw léegi lan mooy prochaine étape bi. waaw livre bi moom ñu ngi koy jaay à l'Harmattan. ku ko bëgg tamit mun na ma contacter. mais actuellement ñu ngi ci wàllu vente yi peut-être dinañu def cérémonie de dédicace bi. prévoir nañu aussi def ay tournées au niveau de certaines régions dans les établissements. Parce que tamit am na la promotion du livre aussi dafa am solo parce que mën nga bind livre waaye tamit faut aller vers les gens pour ñoom ñu xam li nga bind te loolu dafay contribuer aussi ci ñenn public bi ak lecteurs yi ñu mën nekk en contact avec les écrivains avec les auteurs loolu dina am beneen jeexital boo xamante ni dina ko def si ñoom. Ok donc da ñuy may benn slap nga ni. Ouais. Malheureusement l'émission tire à sa fin. D'abord man dama lay remercier Fatou dama lay remercier parce que quand même li ngay def nii dafa am solo def émission avec des écrivains avec ñi nga xamante ni vraiment dañ leen war a jox kàddu dañ leen war a jox kàddu ñuy wax ndax njortu naa ni bindkat yi seen wax am na njëriñ seen wax am na solo te ku leen di déglu dina am lu bari loo xamante ni dina ko def ci yow donc maa ngi lay remercier vraiment ci yëg-yëg bi nga am ba invité ma ci émission bi ci Warkha TV et vraiment loolu neex na ma trop quoi neex na ma trop c'est un plaisir partagé. Voilà. N'attendez pas de comprendre pour vivre car vous ne comprendrez jamais. Tendez vers la connaissance mais n'ayez jamais la prétention de tenir la connaissance dans vos mains. Tout ce que je sais c'est que tous les hommes sont malades, mais ils refusent de se faire soigner. Je ne parlerai pas comme Socrate, car sur terre, c'est l'ignorance qui tue la connaissance. Ceux qui ont su l'avenir, c'est le présent qui les a tués. Le temps est un mauvais juge. Si tu ne me crois pas, demande à la conjugaison. Le passé se raconte au présent. On anticipe notre futur par le conditionnel objectif. Avec peu de chance, on se fait mater par l'imparfait subjectif.
Je n'ai jamais couru derrière le temps, mais quelquefois je suis allé à sa rencontre. Le temps est un vieil homme, mais il court 1000 fois plus rapide qu'Usain Bolt. Si vous ne me croyez pas, essayez d'attraper le temps de mon texte. Le temps de dire, le temps de faire, le temps de satisfaire, ce temps de faire des bras de fer à l'enfer. Quand je parle du temps, j'attends, j'entends le temps dans le temps qui m'attend ne t'attend pas, donc va-t'en tant que tu le pourras. Le temps isolé, le temps raisonné, ce temps désolé, ce temps à donner pour temps de randonnée. Si vous avez pris le temps de m'écouter alors que vous n'aviez rien compris de ce que j'ai dit, vous avez perdu votre temps. J'ai commencé à parler dans le ventre de ma mère. Ne vous étonnez pas. Je ne parlais ni polar, ni français, ni anglais, ni sérère. La langue que je parlais surpasse les académiciens, les linguistes. C'est une langue qui bafoue la grammaire, l'orthographe, la conjugaison et le vocabulaire. Si ma mère était la seule qui pouvait me comprendre, c'est parce que j'utilisais les figures de style dans son ventre. Dans son ventre, je m'exprimais en poésie. Je parlais la langue du poète. Parlons poésie. Les meilleurs parents sont ceux qui n'ont pas oublié qu'ils étaient un jour enfants. Les meilleurs enfants sont ceux qui sont reconnaissants envers leurs parents. Les meilleurs parents sont ceux qui n'ont pas oublié qu'ils étaient un jour enfants. Les meilleurs enfants sont ceux qui sont reconnaissants envers leurs parents. Salam alaikum.